Laurent Ndiago le fils de Diamaguène. ci biir ak Laurent Ndiago ci biir daw nañ génn saako yi. Jokal le fils de Keur Massar. Jokal kon daan na Doudou Fass. Jokal maaji. 14 mai 2026 à l'arène nationale. Drapeau Mario Mbaye. Mario taw coow. Mario yegsil. Le choc de deux espoirs privilégié du 14 mai 2026 à l'arène nationale. Un événement de Méta Production. jaar ñu gis la tey yaram bi tàng lool nga def sa sortie bi waaw dëgg neexul bilaay sama doom nay moo xewle gaan guy gi waaw borom dëkk bi borom Texaco moom moo xewle gaan te kooku moom bu xewle gaan waaw lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi parce que si ay combat da ci sonn quoi day teg lu nekk dañoo bokk benn école mais sama xel dal na quoi am nañ liggéey ci combat bi mais sama xel dal na ci guy bi trop macha allah quoi sa xel waaw sama xel ndax dama am dama liggéey rek nu mu liggéey booy bi xaw ma njaar woor xaw ma ko mënul téye guy gi guy booy yaay adversaire am bilaay wallaay lam moo waxul dëgg rek mais barke Sénégal booy bi nay adversaire am bilaay wallaay taalaay gaan mooy loolu bu sa combat yow waaw sama combat démb comme ni ma la gisee rek bëre mbër boo xam ne gaan dara sóoraale nangul bëre nga dóor ko ba buñ bi wandi buñ bi daa wandi parce que Seydina Mouhamed waaye ba ñu jàmbur bi ngay wandal maam dem leen seetlu dem leen xool ko dem leen ngeen xool ba amati na bëñ ba bëñ bi wandi gaan saa yi nangul bëre ñu taw rek ñamam bi gis na yow boo jàppante rek ñamam li day tasaat waaw dañ maa pièce xam nga bu ñu bëree maam xaawam saa yi bu lu leen ko def bu takk njamb bi boo la jàppee da lay daan waaw bul xeex te bu xeex na dem àdduna 4 fois te njamb bi dèjà baaxul xam nga dem na ay risque rek laa doon bëree quoi mais yàlla suturaal nañu quoi xam nga yàlla suturaal nañu man bu bëree kii saar kasa sax bu teewoon bu ñibbi day jooy waaw mais ñu ngi sant ñëpp di sant waa Pikine ñëpp di gërëm Habib moom Pikine ndeysaan Habib tamit gaan Habib jot na il est temps ñu jàppale ko gaan Habib dama koy gis réseau yi day jàppale mbëru Pikine yi barke Seydina mo Habib day jàppale mbëru Pikine yi am nga xeebul ndaw xeebul kenn Habib mbëru Pikine yi ko intéressé kooku il est temps xam nga ñi nga xamante ne si ñoo am doole biir Pikine autorité yi nekk Pikine ñi am borom doole yi nañ teg Habib loxo quoi parce que Habib li muy def amul kenn ku nekk Pikine ku ko fay def man ñi ma gis ñi am dañu nekk Pikine di def yëpp ay dañuy ut suñu farak di teesante di leen seen bopp voilà di leen seen bopp ay teesante ut suñu far mais Habib ñëpp la yamale comprendre nga ñëpp la yamale kon Habib il est temps ñu jàppale ko teg ko loxo xam nga voilà gars yi jox ko bopp quoi loolu la demee quoi mais maa ngi def ñëpp foo jëm yow waaw man Franc laay laaj wala Doudou Sané defal naa ko ma xam nga yéen seen problème mooy yéen da ngeen di am ndam wala ngeen am lu ngeen mel rek affaire yi neex rek ngeen commencé di wax man Franc ngay wax Franc mbër wala Franc Ndiago mbër Franc mbër lim soxla Franc mbër xam nga problème mooy soo waxee du la gëm waaw dama boo seetaanee samay combat ba nga xam ne man barki Seydina Mouhamed laa la waatal waaw Franc bu ñu jàppante jaayante doole ma tëddal ko barki alxuraanul kay moom Doudou Sané yëpp doy waar laa lay wax man sama man waaye yow dama bàyyi yan sa ñaata combat déggoo ma xanaa man naa 6 combat waaw ay 6 combat dugal ñu nga tàppe mam xaa wala nga dem TikTok Franc nga soxla yow waaye dama bàyyi Doudou Sané baa wara si Habib sax Doudou Sané baa wara si Habib dara Doudou Sané baal naa la baa wara si Habib nga si rus waaw lu tax nga rus si Habib Habib borom yoon la Habib gaan kooku wàllu la Habib yàlla da ngaa rus ndeysaan wala foo nga rus ba gaar yaa gën a xam mais mam waa waaw dañ ciy def kon rek xam naa dañuy gën a dinañ waaw yéen ñaar noonu la gën a yaatu voilà émission yow kenn rek waaw mais di gërëm nag sama coach Seydou coach Seydou bari ñu koy gërëm bu baax day sonn si ñun gaan di ko gërëm bu baax a baax di ñaanal équipe Pikine Wakhinane bi yëpp ñi amagul combat yàlla may leen combat ñi nga xam ne am nañ combat yàlla may leen ndam xam nga di ñaanal équipe Pikine Wakhinane bi yëpp waaye di la dégg yow tamit di la siyaar di la dégg bu baax a baax Baye Fall waaw yàlla am na combat moo kii Sigil yëmb la war a bëre waaye ñu koy ñaanal ndam bal bi indi ko rek incha allah waa gars ñu ngi bëre ñëpp Balla Seydou Natu ñu may bëgg Abdou Thialé Lamso amay nama sama staff bi am Maguette borom Mourtani Maguette Lawbe xam nga Papis Dandiol Thier bu Diassourou gaa yëpp maa leen di bëgg baax a baax di sant Doudou Sall bu baax a baax Doudou Sall waaw ak Jibi maa leen di bëgg baax a baax Pikine Wakhinane ñëpp maa leen di bëgg di ñaanal guy bi suba samedi ndam incha allah rabi jërëjëf yaay Fall waaw fay naa la naka waar yi sant yàlla bu baax ñu fekk la tey ci open press guy gi waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñuy ñaari waajur di wax ni jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fallam Babel Mouridina
comme ni nga ko waxee rek guy gi moom sunu mag la sunu xarit la sunu lépp la ñun Pikine la ñu dëkk ñetti mbaar teg zaakoo waaw guy gi nekk champion nekk borom baax barke Serigne Touba Mbacke nekk na ku gëm boppam waaw gis nañ ko tey mobilisation seen diggante ak moom ñu nag suñu diggante ak guy gi loolu démb la dafa yàgg comme li ma la waxoon rek laa lay waxaat guy gi suñu mag la suñu xarit la suñu càmmiñ la suñu lépp la barke Maam Seera Fall lu ngeen di waajee combat bi ñu ngi koy waaj te di wax ni moom ki muy bëreel moom am na problème na ko waaj bu baax mook ay mbokkam nu mu tudd njaago or bi non kooku du njaago or barama la ñi la kooku barama la ñi la barke Serigne Bamba na waaj ak ay mbokkam lu mu waaj doyut bu ñu ko jàppee rek tin day tàq dañuy xambu taal bi barki Maam Seera Fall bu ñu ko jàppee dañuy xar matti rek xambu taal bi ñun Pikine lañ dëkk ñetti mbaar teg zaakoo dañu ragal tuddu fi barki Maam Seera Fall te ay booy yu gëm seen bopp ñoo fi nekk ay booy yu ñeme responsable di teel a xëy di guddee wàcc faale wuñu daraay góor barki Serigne Touba Mbacke tiku ñun naanu ñu taxawaale wuñu barki Serigne Touba Mbacke ñëpp jariñu rek la ñu am lu ñu am yóbbul seen waajur ak seeni mag ak seen raq barki Serigne Bamba waaw yow yaa ko fa am maa ko fa am dinañ gën a yaatal yow waaw Boy Niang mu ngi ñëw le 7 juin lamba ngoog nag laaj na ma lu ma neex sama àdduna dañ ciy def code ñuy jàpp rek daan dañ ciy def code rek waajal yaag say mbokk loo waaj doy barki Serigne Bamba buñ la jàppee nga xam ne ni ko benkee ko ñenkal te lu ko dëbb ko moo xal xanaa da ngaa dof yow toppa coli bi wala ko du maaya mbaay ñu ne ma am réew mi ne samaay xut bu rabaani saay mu saxaay rek rek yow da ngaa dof yow buñ la jàppee rek cin day tàq kontaan nañ waaw ñoo ngi ñaanal la guy gi yàlla suñu borom may ko ndam lu set wecci may ko ndam lu set wecci barki Maam Seera Fall ndam li bu gënee rek yal na raamal waraa ñëw barki Maam Jaara Buso jaamu ci yow borom baax nga tamit Pape Sarr ki tëgg lamb ji ñu ngi koy ñaanal tamit mënu maa taxaw fii wax te du ma tudd Pape Sarr kooku sama papa la moo ma yar Pape Sarr borom Pikine moom dafa manqué emprunté ba agsi fii ma agsi fii nii barki Serigne Touba Mbacke dafa manqué li mu doon ba agsi fii nii tey jii tey fi mu nekk nii jom moo ko def ak fit ak ngor ak jàmbaar barki Maam Seera Fall man moo ma yar man Jaara doomu Boy Niang man barki alxuraan karim mu nekk ku baax nag nit ku ñàkk ki ñaan ñu ngi koy ñaanal ci bisam bi lépp lu mu ci bëgg rek yal na ko suñu borom defal ko lépp lu kawe ci njottam barki Maam Seera Fall jàmm ci yow rek sama xarit waaw